باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات. dama ne promo munta neex ba dàkk promo bi leen Diop Optique indil ci tabaski atum ren bi oui Dame Diop patron bu Diop Optique nee na moo ngi doog a promo nag waaw ndax nee na après 7 ans d'expérience Diop Optique dañu ko certifié jox ko diplôme bi àdduna bi yëpp ràññee hôpital yi reconnaître nañu ko pharmacie reconnaître ko ophtalmologie ak opticien yëpp ràññee ko ci àdduna bi peccum liir bu neexee ndey jaatee ci mag yo Diop Optique di ci njukkal client yëpp ba tax na tabaski ren bi Diop Optique day profité daal di bazar de bagage yi mu nar a nekk promo bu day war ci lunette yëpp moo xam lunette sur ordonnance yi wàññeeku na bu baax a baax photogré anti reflet yi ba ci lunette de soleil yëpp wàññi waat nañu ko réew mi ñëpp nee nañu verre yu rafet te am qualité ku ko bëgg ci Diop Optique nga jëm waaw ndax verre yi gën a baax ci réew mi Diop Optique moo ko xam tee ko ndax daf cee yàgg képp ko jënd ay verre feneen itam ba noppi amoo ca la neex moo xam ñu nax la mbaa nga bëgg ñu réparé la ko boo ñëwee ci Diop Optique mu saafara sa jafe-jafe bu fekkee da ngaa yore ordonnance ñëwal ci Diop Optique ndax moo gën a gaaw moo gën a wóor bu fekkee da ngeen a soxla ku leen conseiller ci seen wàllu bët Diop Optique daf leen di conseil teg leen ci yoon bu baax kon nag bu leen promo bi rëcc ndax Diop Optique daal saafara jafe-jafe askan bi rek moo ko tax a jóg Diop Optique mun ngeen leen woo ci 77 760 muy daf lay taaralal ay mbir moom seytaane taaralal ay mbir ba nga nangu ko waaw sa xel nangu ko mu rafet lool nga mën koo def nii kon pexe yooyu yëpp sunu borom jàngal nañu ko sunu borom wax nañu ko waaye mel na ni doomu aadama yi taxut ñu bàyyi ci xel ba léegi am na yeneen jumtuwaay yoo xamante ni seytaane dana ko jëfandikoo ngir ma nax li nga xamante ni moom mooy doomu aadama bi waaw ngir ma nax doomu aadama moom mooy waswaas sànni ay waswaas ci biir li nga xam moom mooy xolam taaralal ko tamit ay mbir ndax taaral googu ni ma ko waxee woon léegi alxuraan waxaat na ko feneen ndax boo xoolee yonent yàlla aadama ak yonent yàlla xawaa fa leen seytaane jaar mooy taaral leen ay mbir dig leen ay mbir alxuraan daf koy wax alxuraan dafay wax ne فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين أو تكونا من الخالدين. sunu borom day xam ne saytaane bi nga xamante ni dugal na maanaam sunu borom dugal na yonte Adama ak Xawaa ci aljana saytaan daf leen a dikk ay mbir taaral leen ay mbir day na wax ne leen yéen day xam ngeen ne sunu borom lim leen dig nii lim leen tere nii garab gii mu leen tere ci ne bu leen ko lekk maanaam amul lenn lu tax mu tere leen ko lu dul ne dafa xam ne bu ngeen ko lekkee rek da ngeen nekk ay malaayika yi ñaan ñëpp da ngeen nekk ay malaayika waaw nekk koo xamante ni da ngeen fii sax wala ngeen nekk ñoo xam da ngeen fii sax te du ngeen fi jóge mukk ci àdduna da ngeen di dund rek xam nga doomu aadama moom daa bëgg dund ndax ku nekk saa bu xëyee li ngay def lépp mooy noo dundee rek boo xëyee suba ba guddi ba ngoon ba ngay tëdd ba xëyaat li ngay def lépp mooy noo fexee ba dund rek teyit sax fi te doo fi jóge doomu aadama bu sa yoon dafay sax rek du fi jóge mukk waaw lim gën a bañ ci àdduna moom mooy faatu moo tax moo tax ñëpp saa bu ñu xëyee suba ba ngoon daanaka fi mu doon nii coolal la ci la ñu nekk seytaan ne ko nag yàlla bi mu la ko teree terewu la ko lu dul ne dafa bañ ngeen nekk ñaari malaayka xanaa xamu leen lool garab gii kay koo lekk nekk ay malaayka te xam nga doomu aadama dafa wax li ñuy wax curiosité waaw mooy maanaam dañ kumpa doomu aadama léegi daf koo def waaw nga xam léegi fi mu toll nii boo ko teree mbir faaw mu ne waa léegi mbir mii ñu ma tere moom waaw lan moo tax ñu tere ma ko nga xam léegi yow boo ko indi rek mën nga koo nax ci biir côté boobu ba dugal ko ci mbir moomu waaw li ñuy wax curiosité doomu aadama daf koo def waaw dëgg sax daf koo def moo tax seytaane xam loolu waaw daal na ko nag léegi ni ngay def moom mooy da ngay lekk ci garab gii nii soo ci lekkee rek moom léegi da ngeen nekk ñaari malayka fi sens yi daal di fi sax nag te léegi bañ ko lekkee daanaka foofa fa lañ jugee nag seen yëre ya naaw
ñuy dagg ca xobi aljana ya di ca garab ya di ci muuroo seen bopp nii nga xam léegi kon dig la leen def taaral leen am mbir nu mu leen ko taaralee mooy def leen a wax ne leen bu ngeen ko lekkee nekk ay malaayika wala ngeen sax ba faw moo tax suñu moom tere leen ko bañ ko lekkee nag jalañ mooy suñu borom te barab boobu nag kuy may suñu borom dafa yëllut moo tax suñu borom na léegi daal leen fay jëlee waaw suñu borom tamit loolu mu ngi koy wax ci beneen aaye ci alxuraan suñu borom day wax ne tallahi laqad arsalna ila umamin min qablika fazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم yàlla xeet wu ne yable na ca junn na ci ay ndaw yoo xamante ni ñoom ñoo leen doon woo di leen woo ci sunu borom subhaanahu wa taala waaye nag ñoom sunu saytaan daf leen doon taaralal seeni jëf bañ gis ko ci anam goo xamante ni maam lu bon la waaye saytaan daf leen koy taaralal bañ nangu ko xam ne lii lu baax la yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee màkk ñoom di leen woo ci yàlla ñoom kay fi mu ne dañoo jàpp ne sax maanaam mu ngi noonu kii li nga xam ne ñun suñuy maam ci lañ nekkoon ci doon ko dund muy ak dëgg ñu judd fekk ko fi mu ñëw naan ñu bàyyi leen ko da ngeen jaamu ji benn yàlla loolu kay yéenuwul maanaam nga xam léegi ñoom dañ ko gëmoon gëm ne lii dëgg la fi mu toll nii gëm ne liñ nekk mooy lu wér péng loolu moo leen yóbbu ci mu jaral leen faatu yóbbu leen ci jaral leen dee jaral leen ñàkk seen bakkan ngir protéger mbir moom waaw fa zayyana lahum ash-shaytaanu a'maalahum daf leen di taaral rek ay mbir àdduna seytaan noonu lay dundee ak noonu lay dindee ak doomu aadama léeg-léeg nga gis koo xamante ni masalan tey suñu borom daf koy defal ab taar moo xam muy góor moo xam muy jigéen suñu borom defal ab taar mu génn ci biti nit gis ko seytaane njabar say bët taaralal la mbir mi ba nga koy gisee ci anam goo xamante ni da ngay xemme mbir ma bu ko defee nag léegi foofu lay sukkandiku ndax ngir mu téye la ngir mu jàpp la faaw mu taaralal la mbir mi ngay gis te jamono boobu nag loolu muy taaralal say bët ba nga koy gis am na keneen koo xamante ni gisul loolu ci kooku waaye nag yow foofu la bëgg a téye mu taaralal la mbir mi sa xel nangu ko sa xol nangu ko ngir bu ko defee nga mën a tabbi ci mbir ma nag boo koy tabbi sa doo ci yëg doo ko yëg waaw su ko defee nag foofu lay jaar ak doomu aadama bi kon taaralal la ay mbir ba sa xel nangu ko nga mën koo def waaw kon yooyu dafa bokk ci jumtuwaayu seytaane yi xam daf koy jëfandikoo niki noonu tamit bokk na ci li nga xamante ni seytaane dana ko jëfandikoo moom mooy doomu aadama bi saa soo xamante ni suñ boom digal na ko mbir lu baax mu yeexaloo ko maanaam di la taayalloo ca mbir ma loolu dafa bokk ci jumtuwaay mooy taayalloo doomu aadama bi rof ci yaramam ak taayel ak maanaam ñàkk sawar léeg-léeg nga tëdd toog ci barab wala masala nga tëdd ci lal waaye waxtu julli jot mel ne seytaan dafay neexal man laa bi waaw ba mu gën a neex nga wala néeg bi gën a neex gën a sedd amaana avant julli di jot mel noonu melutoon noonu de mais fi mu toll nii bi julli jotee maa mbir mi dafa gën a am solo fi mu toll nii ngir léegi gën laa téye ci man laa bi naj la ci ba doo jug waaw maanaam guddi jotee fajar jot nga war a julli néeg bi day gën a neex fi mu toll nii maanaam mu gën a neexal maanaam mu sedd guy mbaaj mi am solo lool ok nga xamante ni fi ne loolu dafa koy def nii mais nag foofu doomu aadama dafa war a xeex ak bakkanam xeex ak seytaane ngir jug waaw ngir jug daf lay gën a gëmmantiloo yéex loola waaw léeg-léeg sax nga jug xool heure bi daan ne xaaral ma toogaat fi yenn 5 minutes rek waaye fi ne fi ngay gëmmee fi fajar di suba gi di fenk maanaam fi ne benn lay doon moo tax léegi seytaane ak bakkan doo leen may dara doo leen may benn lu jot rek jugal fi sensé nga jugi defe ko noonu ngay xeex ak bakkan loolu mooy xeex mooy lu jot nga jug fi sensé defi ko bul ko waaj
moo tax dafa bokk ci pexeem mooy yéexal lu am mbir maanaam taayal loola ci mbir moo war a defi waaw dina wax ne sax am nga temps bu bëri temps bi des na fi ne maanaam moxtaar mi doo nga jot mais moxtaar mi yaatu na fi mu toll nii mën ngaa xaar ba ci kanam waaw xaaral ba ci kanam tuuti rek su ko defee nga doog a julli waaw am na koo xam ne sax da nga koy gis ne ci xale di dund suñ saytaan ne ko léegi dese nga fi dund gu bëri bàyyil ba nga xamante ni nekk nga mag nga doog a jaamu yàlla yow xamoo ne maam des nga nag yaa nga war a dund daal di wax ne da nga cee toll boo ko tollee da nga koy def soo ko weesoo da nga koy bàyyi waaw bu ko defee nag nit ki gëm loolu ba mel ne jaamu yàlla moom xale waru ko def waaye mag doo nga ko war a def mais loolu saytaan am na ñu fa jaar mais ñi nga xam dañoo dëgër këng ci kanamu saytaane ñoom duñ gëm loolu yàlla dafa bëgg ndaw li nga xam ne daf koy jaam di ko topp yàlla kooku la gën a bëgg ndax saytaane kooku tamit la gën a bañ ndax danaan sama naxe yi ak sama wor yi nga xamante ne am naa ko mu mën a dëgër ci sama kanam ba bàyyi fi di lépp dem di topp yàlla kooku saytaan daf koy bañ waaye nag kooku la yàlla gën a bëgg ñun moom faale wuñ saytaane ak mbañam waaw nañ def rek lu tax yàlla bëgguñu waaw ki nga xamante ni nag mooy mag mi nga xam dafa toll ci jaamu yàlla toll ci nga xam daanaka fi ñu doon ak dundam jeex na mooy sunu borom kooku suñu noonu daf koy bañ kooku it saytaane du ko soxla day xam ne kii moom pare na ci moom ndax yàq na ko ci ndawam ba nu mu nekkee mag jiimu tuumal yàlla jiimu dellu ginnaaw mu ne wax kii kay moom daanaka fi ñu doon dañ koy yeggale rek kooku saytaane daanaka ay doomam la koy boolee fi ñu doon mu amatul ci moom soxla saytaane ñi muy dàkk mooy ñi ne ci jaamu yàlla borom ruux yi rëy yi nga xam bu ñu rëccal ñu bëri saytaane ñoo ñu lay fexeel mais ñu ci bëri saytaane taxul maanaam amul yitte ci ñoom nu muy def ma ay ndoomam ak ay kuréelam rek la leen di booleel ñu ne ci ñoom mais nag moom mu dem jëflante ne ñi nga xamante ni dañoo ne ci jaamu yàlla nag moom fas yéene dund yàlla fas yéene dundal seen ruux fas yéene rëccal ñu bëri waaw ñi nga xamante ni duñ denc ci digle lu baax duñ denc ci di wax lu baax ba tax suñ borom ne yéen kat yéene xeet wi gën ci xeet ndax lan da ngeen di digle lu baax di tere lu bon moo tax képp koo xamante ni nit ko baax nga waroo jug ci loolu pexe seytaan yi leeral ko bu baax a baax ba ñëpp xam ko dafa toll ne jamono boo xam booy wax nag nit ñi dañ naan dafay teyengal rek waaye amaana sax li muy wax nii moom mënul nekk fekk diirit maanaam fi ne dëgg moom du soppi ko ba mukk ba nekk ay caaxaan du soppi ko mukk ba nekk ak dëgg waaw moo tax kon mu ngi noonu kon daf lay gëmloo ne am nga temps léegi nga war a defee maanaam jàng xam-xam muy ne diir bàyyil ba nga xam ne da ngaa ne ci ay yitte fi mu toll nii moom yitte yi dafa bëri daal xaaral ba suba rek un problème suba mën ngaa jàng nii te suba bu ñëwee leneen mooy xew lu tax doo ko def lépp loo war def ci lu baax rek noonu la fi mu toll nii léegi bi nga waree def lu baax seytaan dafay fexe ba indi ay occupation ci sa xel nga xam sa xel dafay occupé ci yenn mbir yi maanaam bi baax bi lu suñu borom digal la nga julli wala mu digal daan fi sensé dafay dugal ci sa xel ay occupation ay mbir ne ci sa xel nga commencé xalaat ci mbir ya mu téye la foofu nag ngir bëgg sa xel ba mu ne ci julli ga ba mu ne ci lu baax lii boo rëccee foofu ba dugg ca biir julli ga sax fi mu toll nii ni muy def mooy maanaam bi nga duggee biir mu indi ay jafe-jafe yu bëri ci àdduna yoo xam ne jaar nga ci wala ay yitte yu bëri yoo xamante ni fi na say yitte la mu dugal ko ci sa xel na jamono bi nga julli dootoo teewlu moo tax teewlu da nga koy commencé bi nga avant ngay julli da nga koy teewlu da nga koy commencé foofu waaw même boo taxawee di julli sax dafay bëgg indi mbir yooyu yëpp tàbbal ko ci sa xel du ko defee dootoo teewlu waaw ba ni julli gi jeexee fi na noonu lay def waaw léeg-léeg sax mu bi jamono ji bi muy jot rek mu sànni sa waxtu julli boo digg ñu Allahu akbar rek jamono bi lu baax jotee nga war koo def foofu seytaan dana sànni mbir yu bëri ci sa biir xel sànni ko ci sa biir xel ngir nag téye la foofu ba waxtu wi jàll moo tax yooyu bu nangu seytaan di la ko def boo ko nangu mukk waaw moo tax daf lay gëmloo toujours ne la am nga temps des na waaw maanaam fi mu doon dund gi moom faatoogoo te toujours yaa ngi gis ay nit ñoo xam ñu ngi faatu di xale yu ndaw fa ñuy defaree fa ñuy teg jaan yooyu fi ñuy teg ki faatu boo fa demee da nga ko fekk yoo xam ne defar nañ ko pour xale yi nga xam ñooy doog a judd
te yow kat da ngay jàpp ne boo xëyee ñu tàggee kenn ci sa kanam nga ne moom kat fi mu toll nii daanaka man daal mel ni daal yow da nga ñii faatu nii fi ne da nga leen ëpp xel wala da nga leen ëpp ay kii yooyu jaar ba maanaam ba rëcc malakul mawti fekk déedéet fekk déedéet yitt yi nga amoon maanaam moom lañ amoon fi mu toll nii waaw amul benn xel boo leen ëpp ba tax nga mën a rëcc dee moomu noonu kon yooyu di ay mbir yoo xamante ne dañ ci war di bàyyi xel tamit fi mu toll nii waaw kon maanaam seytaan gëmloo gu mu lay gëmloo ne da ngay dund xamal ne fi mu toll nii ay xale ngi faatu ci sa kanam te dara jotu leen nag yàlla moom faatu moom tënkuwul ci feebar tënkuwul ci ñàkk feebar waxtu wu jotee rek da ngay dem ki nga xam dafa am alal war a def ci alalam ngoogu lu baax seytaan dana ko nax ba maam du ko ci def muy dajale alal rek lépp loo xamante ni bànnee xam ma nga ca rek seytaane buux ko ci népp nu mën a fexee ba am alal ci lu gaaw seytaane buux ko ci loolu dik ko ca nag gaawal rek fi mu toll nii moom boo fexee ba gaawantaw rek nga xam dañ lay wax ne sa alal léegi deesu ko liggéey daal deesu ko lijjanti fi mu toll nii nga am lijjanti alal nii ci ngay gën a gaaw amal ci liggéey ko nii am na yoo xam ne seytaan ne maa li ma wax seytaan dafay promotion ndax loolu alxuraan daf ñu koy wax alxuraan daf ñuy wax lu mel noonu dama ne promo munta neex ba dàkk promo bi leen Diop Optique indil ci tabaski atum ren bi oui Dame Diop patron bu Diop Optique nee na moo ngi doog a promo nag waaw ndax nee na après 7 ans d'expérience Diop Optique dañu ko certifié jox ko diplôme bi àdduna bi yëpp ràññee hôpital yi reconnaître nañu ko pharmacie reconnaître ko ophtalmologie ak opticien yëpp ràññee ko ci àdduna bi peccum liir bu neexee ndey jaatee ci mag yo Diop Optique di ci njukkal client yëpp ba tax na tabaski ren bi Diop Optique day profité daal di bazar de bagage yi mu nar a nekk promo bu doy waar ci lunette yëpp moo xam lunette sur ordonnance yi wàññeeku na bu baax a baax photogré anti reflet yi ba ci lunette de soleil yëpp wàññi waat nañu ko réew mi ñëpp nee nañu verre yu rafet te am qualité ku ko bëgg ci Diop Optique nga jëm waaw ndax verre yi gën a baax ci réew mi Diop Optique moo ko xam tee ko ndax daf cee yàgg képp ko jënd ay verre feneen itam ba noppi amoo ca la neex moo xam ñu nax la mbaa nga bëgg ñu réparer la ko boo ñëwee ci Diop Optique mu saafara sa jafe-jafe bu fekkee da ngaa yore ordonnance ñëwal ci Diop Optique ndax moo gën a gaaw moo gën a wóor bu fekkee da ngeen a soxla ku leen conseiller ci seen wàllu bët Diop Optique daf leen di conseil teg leen ci yoon bu baax kon nag bu leen promo bi rëcc ndax Diop Optique daal saafara jafe-jafe askan bi rek moo ko tax a jóg Diop Optique mun ngeen leen woo ci 77 760 باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجاة